seemu leen ay jaam maam Maaram jekke ba mat at mu jóge Jolof ñëw di jaale si bi mu ñëwee kër Madamine Sarr la yónnee ci dameel ni nee leen dameel maa ngi koy nuyu dameel ni nee leen ko bismillah na agsi maam Maaram bi mu jógee day dem ci dameel ñëpp dañ caa jàpp ni ko boo demee daf lay rey mu ni leen lu ma ci mën a fekk dinaa ko wujji ba mu demee ba war a àgg dameel ni nee leen ko nañ daje ca xuroo maag moom ñu ne ko boo demee mu rendi la mun leen mënumaa ñàkk dem bañ demee daje ca xurwa dameel Amari Ngoone laaj maam Maaram ni ko luy doonoon say tànk laa bëgg a xam mu ne ko li doon samay tànk de mooy damaa ñëwoon ngir jaale si sama mbokk daara mi ñu rey ñu faatu fii ñaareel ba it damaa bëggoon bépp doomu soxna boo jàppoon ci xare bi nga bàyyi bu fekkee mënoo ko bàyyi ngir yàlla mën naa koo jot dameel rafetlu xelum maam Maaram daal di jox ndigal kànga bi yëpp ne leen ku ñu jàppoon ci xare bi nañ ko bàyyi ku ci mënta bàyyi na maye ñu jot ko bi maam Maaram jotee ba doomu soxna yëpp dellu seeni kër ci la ko dameel waxee ni ko xel mu rafet ñii ma gis ci yow damaa bëgg nga ñëw ma daggal la fii suuf nga dëkk ak man doon sama sëriñ taxawaayu Madamine Sarr ndax yow dañoo amoon sax relation bu yàgg ndax Amari Dia mi jur mi maamee sa maam Jayla Dia moom lañ ma tudde foofee la wax ak moom maam Maaram ni ko mënatumaa toxoo Jolof di ñëw waaye njaboot gaa ngi nii mu tànn Ibrahima Awa Ñang mu ne ko kii dafay sama loxo ndijoor waaye kii mooy sama taaw muy Ahmadou Farimata bi mu ko booleeg Ahmadou Farimata ci la ko dameel daggale fii suufus Mbàkke Bawol mu am fii 30 ans waaye lépp nag di jàngale alxuraan ak xam-xam pour rek woon la ni jëkk Sëriñ Tuubaa di ñëw ay maamaataataataat lañ xamoon lépp nii mooy woote diine ci tarixa bii tarixa tasawuf kon fii ci réew mi wala fii ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bii bokk ku fi ñëw ni tasawuf baaxul war nañoo seet nu ñuy def ak moom